aja ndeysaan final be diggante Jammeh Ndak CFA Jaxaw Jammeh Ndak combat bi metti na aja premier 5 minutes yi jeex na ba ñu ñëwaat deuxième 5 minutes yaa nekk noonu mais CFA Jaxaw dafa am avertissement Wala pabungan. Jammeh Ndak mafratande. Jammeh mafratande. Gen wageno. Boy génn di ñàkk waaw CFA da ngay jël avertissement da ngay jëlaat sax la yow troisième avertissement disqualifié. C'est la victoire de Jammeh Ndak.